رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا في أولك رحمة bii maa ji taxaw sama kéem laay kàttan pour mu yaa ndax xale bi jaral na ma mu yaa rek sama mu yaa la. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw papa. waaw. na nga baay. na nga def. sant wér. yéen a ngi ci jàmm. si jàmm baax a ci koor gi du tàng noonu. daa tey daa xaw a tàng. tey xanaa. ah xanaa tàng de. ana Mia moom mii. Mia. man daa am doom ju tudd Mia. waaw sa doom bi. la ilaha illallah. xam Mariam ngay wax. waaw Mariam waaw ñun de Mia lañ gën a. lañ gën a. ça va. Abe na mu naa la. ci la la. wax yéen daf mën nii nga la. lii lan la. lan la yow tamit papa. lu ngeen def nii. papa looy def ni. ana Mia xaw ma tur boo ma wax nii mu ñëw defu ngeen dara sax ma gis ngeen di kottante ak digg bu bëccëgu koor gi lii lan la nii. waaye bu leen ma fonto waa yow. papa yi li dara nekk si yow tàmm ko. fi indi rek nga. xoolal bu ma wax nga naan ma papa tam yéen du ngeen ma ci ruus sax fii ma taxaw ni ngeen. xoolal bu leen ma yeb de lii lan la. yéen lan ngeen war a doyee Mariam mi ci digg bëccëgu weeru koor gi ngeen naan ma Mia laay set ñëw taxaw sama kanam nii. papa Mia mii dama ko bëgg. yow yaa bëgg Mariam mi. waaw te su ma sañoon nag sama soxna lay doon. Mariam mi man maa koy bëggante ji ki muy àndal te nag mooy ma benn xale bu góor muy dugg digg bëccëgu weeru koor gi sama kër def fi dara lu dul Mariam mi mu ñëw yàqaturu bi xam nga nuñ ko wéy noonu naan sama nabi xam nga lu mu leen bëgg a yëgal ci jàmm ak salaam ak wax ji gën a neex ngeen romb ma ci bitti papa ñun ngay daax. wax ji gën a neex. waaw papa. papa xamal naa la ñaar de ci kër lañ jógee te ci kër la ñuy dellu. Mia baax na danañ déggante après. Mia mais day de. baax na ñooy dem. sama feebar dana yëngatu rek Mariam dana yëngatu sama feebar bi yow nan laa la tuddee. yow papa. gàcce gi nga teg teg. ay Mariam xanaa yërëm moom. papa mën nga tàmm ku ma fi indi rek nga dàqal ma ko. Mariam xanaa yërëm moom li ma nekkee. wala léegi yaa may bëggante. Mariam xam nga ci lu nekk. papa noppi yaa may bëggante yow. da nga xam ne nekk sama xol. adduna de ba muy baax waajur moo dem bëggante ji doom xam bu baax fu mu koy dugal. papa doo noppi. li ma la may day bëgg a ëpp. Mariam ah xamal fi ma la yem loo. papa de li ma def dara nekk si damaa toll si bëggante kon nag du may bëggante. doo bàyyi man ma bëggante ji la man mi di sa bàyyi. papa ba ngay bëggante sama yaay kenn da laa wax ne kañ bëgg. loolu ëpp na say nopp yow ngay nett li loolu. papa nag da ngaa gis sama yaay bëgg ko man tamit damay gis keneen bëgg ko la papa. ilaha illallah ay waa ji Mariam yow yaa ma war a tontu li yow. papa lu si nekk. Mariam xam nga ni ngay wax ak sa baay. papa daal dama seet. Mariam xam nga ne wéru ma. tollu ko def ko ay wees tollu ko te defoo ko loolu am. Mariam xam nga ngaa bëgg ma dee. gaañu bis boo gaañu sama yaay wut beneen jëkkër. loolu rek mooy sa tontu ak man loolu rek. sama say toll. fekk na sama xol bi waay la ilaha illallah. man xanaa xamoon ne sama dënn bi dafa am problème. aka neexoon nga gaañu tey nag. la papa ju am doole. waa papa. papa xanaa nekkoo ci foofu. ma xal la papa da ngaa jël sa lamine bi tey la ko laalo.
saa yoo xëyee di wax rek léegi wax nga ba doog. xam dana nan su ma jëppal tàngal na sama damay nan maa xam fan laa nekkoon. papa damay. loolu wax ay doom dana ma rey waaye ah kii dana ma rey waaye. papa ma ne yow tey si kër gi papa de yow doo daw. ah kii dana ma rey waaye dana ma dégg nii. ah kii moo ko fay jooy papa moo ko fay jooy. ah kii bi jiw la doon waaye. papa fii moo ko fay jooy. ah kii bi dana ma toroxal waaye. papa yi si nga xool. papa yi si nga xool papa. papa bu ma tojoo dugg bu ma tojoo. ay jooy papa bu ma kuuj. déggal. رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة